am na lu ko gën kat way ko war na la fexe la xam na ñi napp jën kon ne bàyyi wayal nga am sa jën ma am sama jën man way ko war na la ni nga am sa jën ma am sama jën man way ko war na la ku nekk fogu ni saw jën a gën kon ne bàyyi wayal kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral way ko war na la lambun te ñun yaanu jaral kon ne bàyyi wayal kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral way ko war na la lambun te ñun yaanu jaral ak ku xewle Mbàkke woonu nu ñëw way ko war na la adi way ci yow te yaa ko waral kon ne bàyyi wayal gaa ñaa ngi bàyyi seeni nelaw way ko war na la te dëkkee jox ma seeni alal kon ne bàyyi wayal ma far ko sant kii ko waral way ko war na la sëriñ Béthio Thioune la naa ko wayal kon ne bàyyi wayal ate bul xamee borom ñibbi nga way ko war na la no war la sant nan njokko njal kon ne bàyyi wayal yaa tax nu fekke ay gite tal ko way ko war na la ma way la kon gaañi dukkatal ko kon ne bàyyi wayal ku way ma way ku noppi ma way man way ko war na la ni ku way ma way ku noppi ma way man way ko war na la goreel te xàmmi kii la defal kon ne bàyyi wayal ku dem ba fàtte nag li la fal ku fogu ni saw jën a gën kon ne bàyyi wayal kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral way ko war na la maaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey nag ñu seet si woon ki nga xam ne moo di Abdourahmane Khouma borom jigéen karaw ñu war ñoo présenter produit bu am solo pour jigéen ñi nan la ñuy def ba am karaw ñi nga xam ne dañoo seen karaw dafa dagg wala ñu leel ak yooyu noonu kon sëñ Abdourahmane dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi. waaw bisimilah soxna Mame Faty asalaamaaleykum ñi lay nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di rafetlu lool li ngay def nii di nuyu mbokk taal bi yëpp du nuyu nag surtout suñu clients yi ak suñu clientes yi. jërëjëf sëñ Abdourahmane ñu ngi lay fay nuyoo ñu jàll si kon question bu njëkk bi. maanaam tey dañoo bëggoon nga présenter ñu li nga xam ne moo nekk si table bi mooy produit bi jigéen karaw. nan yan anam nga ko defaree daal. waaw soxna Mame Faty laaj boobu moom dinañ sawar lool ci tontu ko ndax yaakaar nit boo ko dee laaj ci lim dund wala boo soit lim maîtriser dana am sawarte lool pour tontu ci lii nag ñu tudde ko jigéen karaw traitement de cheveux yaakaar naa moom ngi ñu jàppee noonu si Abdourahmane Khouma Darou Mouhty kon loolu moom leer na ginnaaw bi loolu passé it jiw la boo xam si ne daal moom jiw bu baax la. léegi yow diw bi ci yan anam nga ko defaree. comme maanaam. yan produit nga defaree diw. waaw xam nga loolu it ci benn côté wax ko ne dina doon lu xaw a jafe ndax nit ki yaakaar naa li nga am si ne moom nga jéggaane woon jàngi ko du xam-xam booy nëbbu. waaye nekk luñ mën a leeral. waaye daal ci gàttal li nga mën a mooy produit naturel la yoo xam si ne daal moom ñun ñoo ko xalaatal suñu bopp du lu ñu kenn jox ñun ñoo ko xalaat. en tant que sénégalais daal koy liggéey amaa nag jëmmi produit bi nag mën nañoo bañ a leeral askan wi di wax naan bii ak bii la mixé ba am liñ bëgg. loolu day wàllum xam-xam. comme ça ni mu ko waxee rek produit bi nekk na produit boo xam ne à base de naturel la. lépp li mu ko defaree à base de naturel la. képp koo xam ne jëfandikoo ko tamit doo si am dara la met te du am benn effet secondaire. kon dañuy ñëw ci question bi nga xam ne moo ci topp. maanaam yow lii daa nekk loo xam ne da nga kaa jàngat wala idée la rek boo xam ne dafa ñëw ci sa kii. waaw soxna Mame Faty ñun nag boo ñu gisee dañu doon xaw a nekk ay ndaw yu xaw a sopp mën naa ne ndax li jiitu ci ñun muy ndongo daara gi ginnaaw ba loolu passé rek dañoo foog ni ñun lépp luñ xam-xam buñ amul rek ci ñun la. ñun toujours ngëm-ngëm boobu la ñu am. te it am nañ ay idées yu sore. du lii ngeen jàkkaaroon ni ci table bi rek mooy li Abdourahmane man noonu am na yeneen yoo xam si ne mi ngi fi. lu jiitu loolu yi amoon naa idée bi. pour man moom bu tax waruma mën a bokk ci doomi réew yi man yi nga xam si ne dafa am benn matière bu ñu produit ci seen bopp di ko jaay seen doomu réew. ginnaaw bi yàlla def nii it ñu génnoon benn ci sàkku wàlle xam-xam boobu di yàlla.
jërëjëf sëñ bi sëñ Abdourahmane ni comme ni mu ko waxee rek nee na produit bi nekk na loo xam ne da ko jàng tamit nekk na loo xam ne idée la boo xam ne dafa ñëw si boppam léegi dañoo bëggoon a xam produit bi ku ko utiliser nan ngay def ba utiliser ko ndax góor mën na koo utiliser ndax jigéen mën na koo utiliser ndaxte góor ñi tamit am na ñoo xam ne dañuy yar ay moustache am na ñoo xam ne tamit dañuy yar ay rasta yooyu noonu ndax dañ ko mën a utiliser. waaw soxna Mame Faty laaj bi am na solo yaakaar naa loolu moom man mi leen di présenté kii bi rek produit bi rek doon naa ci exemple ndax ñi nga xam si ne samay client ak samay cliente wala boog ñi nga xam si ne sama dëkk loolu te xam nañ ma avant que ñi nga xam si ne moom laa meloon boo gisee ñu bind jigéen karaw traitement de cheveux jubluwuñu wax rek góor mënu kaa di woo ba ci man mii di waxee yéen moom la daan utiliser ba nga dugg ci sama page Facebook boo gisee dañ ci gis ay yeneen photo yoo xam si ne da nga xam ni kii karawam am na karaw te booba ci matière bi ma leen présenté laa daan diwoo góor ak jigéen ñëpp ko mën a diwoo waaye dañoo gën a xam ni góor moo gën a jigéen moo gën a yittewoo karaw te tax ñu def loolu waaye ñëpp ko mën a utiliser kon suñu mbokki jigéen yi suñu mbokki góor yi ñoo koy déggandoo produit bi doon na loo xam ne góor mën na koo utiliser jigéen mën na koo utiliser kon dañuy ñëw ci laaj bi nga xam ne moo ci topp maanaam nan la ñuy utiliser woo produit bi day nekk loo xam ne danga koy utiliser chaque jour mais wala dangay toog benn temps boo xam ne moom ngay jël pour utiliser ko wala nan lañ koy utiliser. waaw Soxna Mame Faty laaj boobu sawar nañ lool ci tontu ko xam nga nit ki lépp loo koy wax rek day jar yenn yi nga di ko pratiquer maanaam nga di ko wan muy gis ndax ab sénégalais moom man ngay wax ni mu gëm ne waaye li ci baax it maanaam comme muy gis ni ñu koy utiliser ndax souvent nit dina ko jël ñun comme yéen a ngi jàkkaaroo man ñun boo xoolee ñi ëpp ci ñun ni ñuy utiliser produit dañuy def nii rek seen loxo li ngeen di jàkkaarloo nii par la bu def ndox maanaam diw nekku ci waaye dañ leen di jox exemple rek comme diw yi ngeen jàkkaarloo kuy diwoo ñun boo xoolee képp ñun nii la ñuy def ni suñu loxo daal di diwoo mu mel ni ki maanaam garab bi nga jëmbat ci sa kër boo koy roosee doo roose xob yi garab bi ci suuf ngay sotti ndox mi te daa nga def nii day nuroo ak loolu mu mel ni ki man mi koy defar jamono yi ma ko daan diwoo boo xoolee sax pat bi may roose doo ci gis benn pax ñi daa def sama loxo yi yéen ñi koy gis ngeen xool ñi daa def sama loxo yi ñu def nii sëpp nii ba pare def nii boo defee nii ngay def di maase bu baax di maase bu baax xam nga li boo ko def sa baaraam yi mi ngi samp ci sa deru bopp bi te deru bopp bi rek moo ci am solo waaw nii ngay def ngay def nii bu baax ginnaaw bu la leeree ni loolu jàpp na encore nga tollante waat daal defaat nii def nii leeral ginnaaw boo defee loolu par yi taxoon sa loxo yi dana nii nga loolu tuut daal def nii daal di maase def nii xam nga loolu lañ jublu xam nga li ma waxoon rek lay répété nii metu daal li ci kaw bopp bi waaw nii metu diw ci kaw bopp bi leeral bi tamit ñaata temps ngay chaque jour nga koy utiliser wala dangay toog 2 jours ba 3 jours di ko utiliser. non xam nga nag ñenn ñi dañoo tàmm mën nañ kaa bëgg nii loolu ba di la ko laaj mënoon la ci toujours mais souvent bu ñu ko jëndee seen kër noonu lañ koy teg bàyyi ko mais li baax kii jaay diw yi wala boog sawaat li njëkk mooy ki liggéey ay produits am nga ñëw jënd si ko mu jox la ay traitement da nga war a suivre à la lettre ni ngay suivre mooy man produit yi ma defar semaine bu ci nekk 2 jours nga koy diwoo semaine bi 2 jours nga koy diwoo li ma fàttee leeral boo seetloo daanaka boo diwee ba deru bopp bi niin am na nooy yendoo ak naaj bi boo xoolee diw bi fii lay wàcc day niin mu leer na ne diw bi deru bopp bi mi ngi koy naan loolu ñu bàyyi wàllu xel boo ko diwee woon tey ci bëccëg gi boo yendoo boo lambee fii ci deru bopp bi day niin bu demee boo lambatee doo gis dara mu leer na la ñu ngi lay soññi ma pour nga diw ko mooy ndox mi ñu ci defoon naan na ko ba mu jeex loolu rek ab exemple jërëjëf sëñ Abdourahmane kon mbokk yi dégg ngeen ni ko sëñ Abdourahmane waxee ci li nga xam ne moom la ñu utiliser woo li nga xam ne moo di produit bi nee na boo koy diwoo xam nga expliqué na ko léegi jarul si jaaraat te diw bi tamit 2 fois par semaine dañ koy utiliser woo léegi dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy question bu mujj bi léegi ku ci bëgg moom nan ngay def ba am si diw yi waaw diw yi moom képp ku ci bëgg fii fekkante fii ci Darou Mouhty la yaakaar naa bi may doog di commencé war naa leen ko
mu nekk ni fii Darou Mouhty yaakaar naa lu ma ni gis naa keneen ko fi defar waaye ci li ma xam wala boog ci li ñu xam. man Abdourahmane Khouma rek maa koy defar kon loolu hectare bi gën a leer it Darou Mouhty moom yaatu na waaye boo nee Kër Baye Cheikh Khady. exemple tey mu tuub leen a jox benn chiffre Kër Baye Cheikh Khady moom foo taxaw ci Darou Mouhty boo ko laajtee ñu wan la ko. nga ni Abdourahmane Khouma laay laajte. fii ci koñ bi moom xam nañ ma te duutuma laajte su fekkente ci Touba la am naa fa ñoo xam ne si ne. loolu it ab idée la boo xam si ne ci lu dul yàgg dara samay client yi nekk Touba nañ ma xaar foofu. incha allah rabbi maa ngi préparé ay commandes yu bari pour mu dem foofu mais même fu ci Dakar sax Dakar foofu mel ni Dakar sax. dëgg yàlla maanaam dañ ma ko fee commandé waxuma pour lu ñett nit ñi. loolu mooy la am te depuis ma ko commencé defar léegi ñama ko daan jaay ñoom laa ko di jaay ñuy indi seen i nit te yaakaar nit ki ñàkkul fa la ñàkk fa la ko toll di jënd dara di ñëwaat di jënd. loolu kenn du gursuwaale doomu aadama. waaw en tout cas daal ay produits la yoo xam ne yàlla yu baax la numéro bi. moo nekk nii jigéen karaw traitement de cheveux ci Abdourahmane Khouma Darou Mouhty WhatsApp 78 104 22 48 bu dee simple bi 76 688 88 90 salaamaaleykum wa rahmatulah. waa mbokki taalibe yi dégg ngeen ko ku bëgg si diw gi kon xamal ni ngay def ba am ko boo ñëwee fii ci Darou Mouhty boo ñëwee ba wet kër Baye Cheikh Khady boo ñëwee boo laajtee kër Abdourahmane Khouma dinañ la ko woon. Touba tamit dina am ndaw lu ko fa nekkal même Dakar dina am ndaw lu ko fa nekkal. numéro bi tamit ku ci woote ku bëgg boo wootee si numéro bi nga xam ne mooy WhatsApp am. soo ñëwee di nga am si diw mooy 78 104 22 48. léegi Abdourahmane dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu bu mujj. suma kàddu bu mujj moom mooy di la sant soxna Mame Faty ak di sant suñu caméraman bi di leen ñaan rek yàlla defal leen tawfeex sutura aussi di gën a soññi it surtout rek benn mot bu ndaw ñu baal ma suñ client yi rek ñu koy suivre à la lettre comme ñun leen koy waxee. da yaakaar naa docteur bi boo defee jënd sa médicament ba noppi lu yow yaay choisir noo koy naanee. boo seetloo moom moo la wax ne la naaneen ñi garab comme man gëm naa ne daal képp koo jiw daal incha allah bi di nga am karaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokk yi ñoo ko gisandoo mu nekkoon ki nga xam ne mooy Abdourahmane Khouma borom jigéen karaw mu indiloon ñu fi tey produit bu am solo mooy ñaax suñu mbokki jigéen ñi képp koo xam ne bëgg ngaa am karaw ñoo xam sa karaw dafa leel wala mu repousse wala sa karaw dagg boo ñëwee ci Abdourahmane Khouma boo jëndee diw gi rek bu soobee yàlla danga am li nga bëgg mooy nga am karaw même góor ñi tamit mën nañ ko utiliser ñi nga xam ne dañuy def ay rasta yooyu bëgg seen rasta gaaw sëq ñëw leen gaaw si Abdourahmane Khouma def seen commande bala moo wees. di ñaani jën am na lu ko gën way ko war na la fexe la xam nañuy nappe jën di ñaani jën am na lu ko gën kat way ko war na la fexe